Est-ce que vous trouvez aujourd'hui qu'il ne faut plus de constitution permettant le renouvellement de mandat indéfiniment? Madame Sophie Maloube, pour parler franchement, et là je ne parle pas au nom de mon organisation, pour parler franchement, moi qui ai été président pendant plus de 19 ans, je vous le dis les yeux dans les yeux, je pense qu'à notre époque, 2 mandats suffisent largement à la tête d'un État. Président Macky Sall maa ngi lay wax nag dernier appel réew mi dama bëgg nga taxaw ne ma dama ko soxlawaat ma jox la ko. ay mbokk mi yow mi seetaan vidéo bi bëgg nañ nga wax ñu sa xalaat ci vidéo bi commentaire ko. super bi lañ yokk saaku ngooñ taawu booy lu mu doon jar